bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain bokk yi ñëw ci xadiisu fukkeel ak benn bunt boobee ñu nekkoon nag bunt bu gàtt la muy baabu sitri xawraatil muslimin moom mat na ñëw ci buntu baabu qadaa'i xawaa'ijil muslimin bunt bii lim ci jàngale mooy fajal aajo jullit ñi ngëneeli di fajal aajo jullit ñi moom it bunt bu gàtt la rek waaye nag indi na ci xadis bu am solo lool bu matale qaala allahu taala wa faalu def leen alxayra aw yiw laallakum ndax lee yéen tuflixuun da ngeen texe laaye boobu mu ngi ci suratul xajj am na lu ko jiitu nag mu yaa ayyuha alladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum suñ boroom dane daal def leen lu baax ndax ngeen texe waaw def lu baax loolu nag bokkut ak jaamu yàlla ya bokkut ak julli ga ak yooyu waaye def lu baax jëme ko ci nit ñi lay wax de leen ko def ndax ngeen texe wa an abi hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man nafasa kuuñul xam muminin walis ab jullit kurbatan njàqare min kurabi dunya ci njàqare àdduna yi nafasa kon wuñu allahu yàlla an walis ko kurbatan ab njàqare min kurabi yawmil qiyaama ci njàqare bis penc yi ama yasaraku yombal ala mu'sirin ci aji ñàkk yassara mu yombal allahu yàlla alay ci moom fi dunya ci àdduna wal axirati ak al axira wa man satara ku suturaal musliman ab julit satarahu mu suturaal ko allahu yàlla fi dunya ci àdduna wal axirati ak bis penc wallahu yàlla fi yawnil abdi mi ngi ci dimbali jaam bi maa kaana li fekk nekk na al abdu jaam ba fi yawni axihi ci ndimbalul mbokkum julitam wa man salaka ku soobu tariqan aw yoon yaltamisu day sàkkoo fii ci moom xilman xam-xam sahala mu yombal allahu yàlla lahoo ñel ko tariqan aw yoon ilal janna wu jëm àjjana wa majtamaa du daje xawmun aw nit fii baytin ci ab néeg min buyutillahi ci néeg yàlla yi taala kawe na yatluuna di jàng kitaaballahi tirab yàlla bi wa yatadaarasuunahu te ñu koy jàngalante baynahum seen biir illaa nazalat ndarem wàcc alayhim ci ñoom assakina ak dal wa ghashiyatuhum te muur leen arrahmatu yërmandi yàlla wa xafathum te peeg leen almalaikatu malaayika yi wa dakarahum te tudd leen allahu yàlla fii man ci ña nga xam ne xindahu nekk nañ fa moom aman batta aku yeex bihi ci moom xamaluhoo jëfam lam yusri du gaawe bihi ci moom nasabuhu aw askanam rawahu muslim xadis bi xadis bu am njariñ la xadis bu am solo la abu hurayra yàlla na ko yàlla doole gërëm moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ku wuññul ab julit njàqare ci njàqare àdduna yii rek yàlla wuññul la njàqare ci njàqare bis penc ya maanaam dañuy faral di wax ne al jazaau min jinsil amal sunu boroom bu lay fay xeetu jëfin ba nga jëf la lay faye looloo tax kon boo wuññulee ab jullit njàqare ci àdduna yàlla wuññil la njàqare ëllëg bis penc te foofa nag nga koy gën a soxlaa mu teg ci ne képp koo xam ne daa yombalal ku ñàkk kooku moom yàlla da koy yombalal ci àdduna yombalal ko ci àllaaxira loolu dañ koy misaale koo xam ne daf laa yoreel bor mën a gut a fay nga far ko baal bor ba sax wala sax nga far ko muñal ko ba mu mën laa ba keroog mu lay mën a fay yaa xeeti jàppandal yu mel noonu la bëgg a wax ku ko defal sa mbokkum jullit rek yàlla yombalal say mbir ci àdduna ak ci àllaaxira mu teg ci ne ku suturaal ab jullit ci àdduna bi
yàlla moom da koy suturaal ci àdduna ak ci àllaaxira mu teg ci ne day jaam bi li fekk mi ngi dimbali mbokkum jullitam rek yàlla di ko dimbali waaw li fekk daal mi ngi jariñ nit ñi di leen dimbali yàlla di ko dimbali moom it mu teg ci ne képp koo xam ne daa sóobu aw yoon woo xam ne da cee sàkkoo xam-xam mel na mu dox jëm ci majalis yemi sàkkoo xam-xam wala mu yor téere di liir ngir dolli koo xam-xam te yàlla rekk tax kooku yàlla da koy yombalal yoonu aljanna mu teg ci lu am solo lu mat di def mooy dane aw nit saa buñ dajee ci ab néeg ci néegi yàlla yi loolu nag mooy lu mel ne jàkka yeeg mboolem jàngukaay yi rek di fa jàng alxuraan di fa tudd yàlla di jàngalante seen biir alxuraan di ko tafsir di ko leeralante di ko teqalante aw nit buñ nekkee ci loolu yàlla day wàcc ci ñoom ak dal wàcc ci ñoom yërmande yàlla daj ci ñoom kàpp malaayika yi nag dañuy ñëw firi seeni laaf wër leen ngir màggal rek loolee ñuy def tudd yàlla yooyu ñuy def ci jataay yooyu bu ko defee nag la ci gën a kawe nag mooy yàlla moom day bëgg a bëgg gërëm leen ba da leen tudd ca almalawul aala di leen puukarigoo ak a ndamoo ak di leen tagg ak di wax malaayika yi ne leen xool leen sama jaam ñi li ñuy def rek ndax am na ñu man lii loolu nag lu rëy rëy la mu teg ci lu am solo ci jeexantalu xadis bi ne wa man battaa bihi xamaluhu lam yusrix bihi nasabuhu maanaam doomu aadama moom dara ju mën a àgg ci ëllëg bis penc ay jëfam moo ko fay àggale waaye aw askanam du ko fa yeggale fu la say jëf yóbbuwut ci yàlla rek ci ay daraja ci àllaaxira saw askan du la fa mën a yóbbu moo tax kii charxu daal di indi ñaari bayit yi sidna Ali yooyee mu waxoon ne la amruka mal insaanu illa bi diinihi fala tatruki taqwa ittikaalan ala nasabi giñ daan nit de diine rek moo ko mën a yóbbu fu mu yegg bul bàyyi diine ak ragal yàlla kon sukkandikoo ci saw askan faqad rafaa al islaamu salmaana farisin wa qad wadaa shirku sharifa aba lahabin salmaanul farisi mi nga xam ne moom ab jaam la woon bokkutoon ci askan wu ñu xam lool lislaam a ngi nii yëkkati ko lool Abu Lahab mii nag di bàyyi taxub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ci askanu Xuraysin wu ñu miin lislaam a ngi nii suufeel ko ba mu suufee daa bëgg leeral ni jëf rek a takku jëf rek daal moo mënal dara nit ki fa yàlla